nee na tamit bokk na ci fay gi ma yàlla fay kaw nii ka shuhadaai baatinan wa ka ahli dunya zahiran nekk gu ma nekk mel ne ku shahid moom xam nañ maqaamam moom bañ nañ ko sax bu kenn du ko sang ku shahid nee na ci baatin damaa mel ne ku shahid ba pare nekk ak waa àdduna ci zahir bokk na ci fayu yàlla suñ borom dama bind ngir loo xam ne nii duma ko tudd mësuma koo tudd waaye duma ko tudd ba faaw waaye nag may sant suñ borom ca loolee nee na tamit bokk na ci jeexiiti tukki bi juróom-ñaari karaama yoo xam ne ni suñ borom defal na ma ko te karaama yooyu day mujj di kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne ni dafa feeñ ci sama jëmm nee na bokk na ci mbooti tukki bi géej gi suñ borom dama xéewale juróom-ñaari xar baax juróom-ñaari kiimaan yoo xam ne ni kiimaani yonente sallallahu alayhi wasallam yu feeñ ci man la bu njëkk bi mooy suñ borom notal na ma samay noon njëkk may feeñ bu ñaareel bi suñ borom may na ma xam-xam boo xam ne nii kenn du ko xamee ci xamlu bu ñetteel bi mooy yonente sallallahu alayhi wasallam day puukaranteeg man ci kanamu mbooleem yonente yi lu mu leen di puukaranteeg man mooy fukki at yi ma nga xam ne liggéeyal naa ko muy juróom-ñaari at yi gabon yi ak ñetti at yi mu ko mottalee gànnaar ak liggéey ba ma ko ci doon liggéeyal muy liggéey bu sell ngir jëmmam fu yonente yi taxawee rek mu ne leen sama xarit bii de sama soppe bii amu leen lu mel nii nga xam ne moom day gën a wane personnalité bi yonent sallallahu alayhi wasallam ndax kenn amu ko dul moom bu ñeenteel bi mooy suñ boroom def na képp ku taxe mu sopp ma bu juróomeel bi mooy suñ boroom naaguloo na iblis ci man ak képp ku ànd ak moom bu juróom benneel mooy suñ boroom def na malaaka yu tedd yépp sopp ma bu juróomeel bi mooy suñ boroom def na jinne yi gëm yépp sopp ma te ña cay julli ci ñoom ñépp te jamononteeg man aju nañ ci man ngir jëm yàlla yooyu def na koy way yoo xam ne xëy na du jar ñu ci jaaral woo fiye sapp mujizatin lir rasul xad daharat wa xablaha fustu bi suul galaba bil muxtaari rabbi lil ida xabla zuhuri la ulaaxi man hada ca lay dem banaan xad waddanii man amanu fil jinni li wa ci baaxin kaana li bil man ni am na foofu naan bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu